benn philosophe boo xam ni waxam dama ci d'accord ci benn côté donte ni moom nee na gëmul yàlla mooy Spinoza. Spinoza dafa wax ni Dieu c'est la nature maanaam yàlla nature bi mooy yàlla nee na bu yàlla doy wax ak ñun du wax ak ñun ci suñu biir jàkka yi ak suñu église yi waaye nee na ci nature bi lay waxee ak ñun kon loolu mën nga ko nangu maanaam yàlla nature bi yëpp dafay wax ak ñun ni yàlla bindee biddéew yi ni yàlla bindee asamaan ni yàlla bindee suuf ni yàlla bindee création bi yëpp da ngay gis ni danga fay wane manifestation divine bi tax nga xam ni ki bind lii mooy subhanahu wa taala bi nga xam ne moo jàngale alquranul karim danga ko cee gisee moo tax mu jox ci ay exemple ni nekk na kéemtaan inna fi xalqi samawati wal ardi waxtilaafi layla wa nahaara la ayatin li ulul albab wala yàlla wax de nekk na ci bind gi ma bind asamaan ak suuf ak ni may varier guddi yi ak bëccëg yi ay kéemtaan ñeel boroom xel ñeel boroom xel yi mu mel ne da nga ne ko ñan ñooy boroom xel yi mu mel ni ku tudd waa tasawuf nag allazina yaskuruna allaha qiyaman loolu la njëkk a tudd ñi nga xam dañuy tudd yàlla ci taxawaay léeg-léeg nga gis ay kuréel yu taxaw ànd di sikkar di tudd yàlla léegi nga gis ay kuréel yu toog ci biir jàkka di tudd yàlla waaye dafa mel ni ci ñooñu tasawuf rek nga koy faral di gis waaye daal yàlla bi ñu ko laajee ana kan moo am xel kooku la njëkk a tudd allazina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard nee na ñuy def ay réflexion ci bind gi ma bind alam bi ni ma bindee univers bi ba tax mu ne rabbana ma xalaqta haza batila yàlla binduloo lii ci nen subhanaka tudd naa sax ci création bi parce que ci ngay mën a xamee dëgg-dëgg kan mooy yàlla subhanahu wa taala mais munoo koo xam ci loo xam ni delluwul ci aspect bu gigantesque boobu muy l'infiniment grand muy les univers comme ni ko sëriñ bi waxee léegi ci univers yu bëri yooyu nga xam ni am na am ci ay univers yoo xam ni du ay univers de matière parce que la matière fii rek la existé li ñuy tuddee la matière muy suuf ak xeer ak asamaan ak je veux dire gaz yeeg ndox yeeg liquide yeeg xeer yeeg astéroïdes yeeg yooyu yëpp c'est la matière solide univers bi ñu nekk di fi dund la matière solide représenté wu lu dul 3% la le reste yëpp vide c'est incroyable 72% c'est de l'énergie noire 26% c'est de la matière noire 3% mooy la matière visible ce qu'on appelle la matière visible mooy les astéroïdes les étoiles les comètes lépp les gaz les poussières tout l'énergie noire mooy li ñuy tuddee ñoom benn force bu mystérieux bu ñu xamul lan la boo xam ni mooy yaawi wi asamaan bi muy yaawee ko di dem te xamuñu kàttan gi koy yaawi lan la te amuñu benn appareil bu ko mën a détecter xam loolu dafa yéeme gis nañ ni mi ngi yaawee ko di dem rek ñu xool li koy yaawee lan la xamuñu ko te amul benn appareil bu ko mën a gis parce que d'après li ñu jàngatoon ñoom dañu woon bis bu àdduna di jeex dafay def li ñuy wax le big rip wala le big crunch dans la théorie des cordes mooy asamaan bi yëpp dafay delluwaat ci benn point parce que bu fekkee dafa départ ci benn big bang benn explosion lu ne tëll jëm matière bi jóg kaw bu dawee ba mu yàgg day ralentir wàccaat day daanuwaat kon univers bi ni mu ne tëll nii dafa war a dem ba fu mu yem mu delluwaat peeraat ñu ne kon logiquement biddéew yi ni ñuy soree di dem galaxies yi ni ñuy éloigné chaque fois dafa vitesse bi war na wàññeeku vitesse de propagation vitesse bi mu doon déplacé wu war na wàññeeku mais dañuy gis ni vitesse bi non seulement wàññeekul mais day accéléré ñu ne la ça c'est pas logique vitesse bi warul accéléré boo sànnee wenn xeer vitesse bi muy déparé bu yàggee vitesse bi day wàññeeku ba mujj gi mu wadd mais ñële nag gis nañu moom day yokk ñu ne kon am na benn force bu koy yaaw yi mais force boobu xamuñu ko mënuñu ko gis ñu tuddee ko énergie noire yàlla ni moom yàlla man yàlla maa bind asamaan ak suuf te man yàlla maa koy yaaw wi muy dem
moom la loolu la wax moom yàlla man yàlla maa bind asamaan wa samaa banaynaaha bi aydin wa innaa la muusi'uun man yàlla maa koy yaawi dans l'infini kon énergie noire bi ñuy wax ndekete yàlla la waaye li leen jaaxalaat mooy lu contradictoire li mu àndal am loo xam ni moom mooy dajale la matière pour que mu toog benn place ndax bu dul woon ak loolu les galaxies dañu war a disperser wu dañu war a disloquer galaxies yi dañu war a disloquer parce que la force centrifuge dafay expulser les étoiles yi nga xam ñoo nekk au périphérie des galaxies dañuy war a dem la force centrifuge mooy luy wëlbatu luy wëndeelu maanaam boo jëloon benn plate wala benn leget nga def ci gerte boo xandalee leget gi gerte gi day tasaaroo génn c'est ce qu'on appelle la force centrifuge donc dafay repousser les étoiles yi nga xam ñoo nekk au périphérie des galaxies mais dañu remarquer ni étoiles yooyu non seulement am na lu ko retenir gis nañu demul am na lu ko téye benn force bu ñu xamul lan la bu ko maintenir ba tax mënul dem force boobu xool nañ ko seet nañ ko mënuñu gis daraam créé nañ ay laboratoire comme Encelab benn laboratoire la boo xam ne 2000 mètres la daal sous la roche maanaam 2 kilomètres la ci biir suuf si mi ngi nekk Canada pour mën a capter foofu les ondes gravitationnelles et les neutrinos mais xool ba xam ne dañ fa mën a gis la matière noire parce que boobu la ñu tuddee la matière noire bële la ñu tuddee énergie noire bi ñu tuddee comme matière noire mais dañuy gis ni dinañ gis fi mu passage am fi mu jaar parce que day traverser la matière ce qui n'est pas normal logiquement kii yooyu la matière noire am na une masse de 20 à 1000 protons dafa am masse lu am masse mënul traverser la matière te gis nañ ni yooyu dafay traverser la matière quasi directement comme des neutrinos loolu daal jaaxal leen ñu tuddee loolu matière noire te fekk boobu yàlla wax na ni inna allaha yumsiku samawati wal ardi an tazula man yàlla maa téye maa retenir maanaam les cieux asamaan yi ak suuf yi pour que du disperser wu nga gisaat ni kon alxuraan mi ngi leen di tontu toujours di leen warante ni man yàlla maay kii yaawi waaye man yàlla maay kii téye univers boobu nag la ñu yàlla wax ñu def ci réfléchir xam naa ni boo dama koy wax bërki dem ma ne ko boo toppoon alxuraan boo ci dindee bépp aaya boo xam ne dafay wax ci astronomie nga dindi ko boo deful ndànk 2/3 yi alxuraan dana dem bépp aaya alxuraan bu tudd asamaan wala suuf wala biddéew wala montagne wala alam bi yu mel noonu yëpp nga génnee ko ci alxuraan bu 2/3 yi demul it xaajub alxuraan moom dana rek moom ndax li ëpp ci alxuraan yàlla loolu lay jàngale pour que nit ñi ci jàngat univers boobu nan la ko yàlla fu ko yàlla jëlee ba defar ko nu mu ko créé nu mu ko sose boo demee ci Max Planck dafa wax ni le temps moom la ñuy wax mur du temps Planck dafa wax ni lépp mi ngi déparé ci benn particule bu ndaw benn atome boo xam ne moom la ñuy wax l'atome primitif boo xam ni tuutiwaay ba moo gën a tuuti catu puso waaye diisaay bi ay milliards de tonnes la à l'infini te mu ngi toll ni catu puso ci tuutiwaay waaye moo gën a diis àddina bi yëpp tàngaay wi mu tàngoon 10 puissance 43 degrés Celsius loolu c'est des milliards de degrés particule bu ndaw boobu moo jékki-jékki def benn inflation bi mu defee benn inflation rëy après 1000 ans 300 000 ans mu commencé apparaître ay nuages de gaz kon yàlla mi ngi commencé di togg di defar c'est ce qu'on appelle l'entropie les scientifiques ñuy def la thermodynamique xam nañu l'entropie un état extensif n'est-ce pas de l'ordre vers le désordre maanaam mbir moo xam dafa jógee ci ordre jëm ci désordre boo baxalee ndox mu bax ñu ni son entropie augmente dafa def benn entropie donc ci organisation la jógee ndax yàlla daf ni baddihu samawati wal ard dellu si waat ni xalaqa samawati wal ard daf lay jaaxal ñaari termes yi baddihu samawati wal ard moom mooy kun mooy baddihu samawati wal ard
fa yakun mooy xalaqa samawat wal ard l'évolution la évolution fa yakun mu déroulé wu kun nekkal mooy l'entropie parce que xam nga daf lay wax ni la ni mu moo bind alam bi à partir de rien loolu la ñuy wax une création ex nihilo dans l'Égypte antique polémique boobu yàggoon na ndax yàlla li mu créé dafa am fu mu dem tibb defar ko wala da koo jëlee ci boppam defar ko bu fekkee dafa am fu mu dem tibb defar ko kon yàlla am na lu fi nekk lu mu soxla jëfandikoo ko pour mën a defar bu fekkee dafa dinde ci boppam kon mën naa am moom am na lu wàññeeku ca moom moo kon yàlla manqué na ban moo ci am te comme dañuy wax la causalité la loi de la causalité mooy cause et effet mooy loo gis rek dafa am lu ko causé waaye cause boo gis tamit day produire benn effet bu ma bëmaxoon taabal ji mu daanu verre bi tasaaroo donc cause et effet donc lan moo causé loolu day sax ñoom dañuy sax lan moo causé nekk ko yàlla fu mu jógee yàlla ci boppam bu fekkee ni moom mooy lii créé moom fu mu jógee moom xanaa inventé wul boppam waaye loolu xalaatu doomu aadama mënu ci egg mais dañu leen yàlla daal moom moo produire sa propre cause moo causé sa propre existence di jël gi mu création bi mu créé nag ndax ex nihilo la wala c'est le démirage mooy nga dem tibb fële boo bëggee tabax da ngay dem uti ciment dem jëli fer ba indi dem jëli ndox ma indi dem jëli suuf sa indi soog a tabax kon yow dafa am ay accessoires yoo jël soog a liggéey kon yàlla moom it ndax dafa dem jël ay accessoires ça c'est le démirage mais ex nihilo nag mooy mu jékki-jékki nit nii rek loola nekk jumaa ji da ngaa xëy benn bis rek fottos rek jumaa ji taxaw nekk jumaa ji loolu mooy création ex nihilo mooy jëlee woo fenn dara da ngaa jékki mel ni kuy luxus rek fottos rek jumaa ji ni soxeet taxaw ndax loolu la yàlla bindee wala nee la yàlla bindee yàlla mel ni ku tudd ñaari bind yëpp nag moo tax mu ne badi'u samaawaati wal ard mooy li jógee ci man te manqué wu ma xalaqa samaawaati wal ard mooy évolution bi ci am après fatiha te sa fatiha dara manqué wu ci jàngal nga téeméeri minute fatiha xëy na te sa fatiha dara jógu ci kon mën ngaa produire te doo manqué parce que la reproduction xam-xam boo demee sur la genèse la biogénèse la reproduction asexuée moo amoon benn reproduction boo xam ni du ñaari rab dañuy sëy pour am doom mais yàlla doon def benn division cellulaire rek benn cellule mooy jékki-jékki rek teqali ko rek doon ñaari nag dañuy identique amul beneen bu góor wala bu jigéen bu mu sëyal pour mën a am beneen mais dafa jékki-jékki rek divisé wu rek nekk ñaar comme zygote ni muy def zygote day maanaam fécondation après fécondation zygote bi day jékki-jékki divisé wu nekk 4 6 16 32 di yokk mais moom am na fu muy jëlee dara pour mën a defar pour mën a multiplier donc création bi yàlla créé nag univers bi mu ne badi'u samaawaati wal ard mooy la création ex nihilo loolu mooy kun bi mu ko waxee rek ci la atome boobu taxaw atome bu ndaw boobu ñu cëpp taxaw tuuti ba toll ni catu puso diis ba peser ay milliards yi tonnes tàng ba egg ci ay milliards yi degré léegi nag mu des xalaqa samaawaati wal ard évolution bi mais atome bu ndaw boobu dafa nekk ñu gis ko muy refroidiraat Planck nee na atome bi dafa naroon a fayaat alam bi du am parce que dafa am lu manqué woon ci biir dafa am lu ca manqué parce que la nekkoon ci biir atome ba c'est les bosons de Jauge ay bosons la wala li ñuy wax champ de Higgs après moo apparaître y avait ce qu'on appelle les bosons de Jauge les bosons de Jauge amuñu masse bu ñu entrer là en collision dañuy annihilé wu maanaam dañuy disparaître totalement sans laisser de trace duñu bàyyi trace day mel ni la matière ak l'antimatière noonu la ñuy mel la matière ak l'antimatière sax dinañ bàyyi benn résidu dinañ bàyyi benn chaleur benn énergie mais kii besoin de Higgs yi nag ñoom bu ñu entrer en collision je veux dire les bosons de Jauge ñoom duñu bàyyi résidu duñu bàyyi dara kon bu ko defee alam bi da doon fayaat àddina bi du am yàlla jékki-jékki injecté ci benn lumière benn cañeer
loolu ñuy wax boson de Higgs parce que Higgs moo ni leen am na beneen troisième particule bu ñëw boo xam ni moo tax moo permettre les bosons de Jauge ñu mën a am masse ba bu ñu entrer en collision bàyyi un résidu de quark ci seen accélérateur de particules bi nekk en Suisse nga xam ni 27 kilomètres la de rayon fa la ñu entrer en collision les particules ba gis particule boobu génn ñu gis ko ñu tuddee ko Higgs mi ko waxoon moo tax ñu naan boson de Higgs mais am na ci ñoom ñoo xam ne dañ naan la particule de Dieu noonu la ñu koy tuddee particule bu yàlla parce que duñ ko ci dugal duñ ci dugal la un moment dañoo dikk rek dugal ko ci biir la ko ca def loolu la ci bëgg te loolu subhanahu wa taala la waaye lañ ca dugal leeru Seydina Muhammad la ndax di nga dégg góor ga Seydi Hadji Malick di wax la law lam yalux fii fadail kawni bu du woon ak dugal gi ñu dugal ci kawnu bi leeru Seydina Muhammad nee na kon univers bi yëpp dafay dellu ci lëndëm effectivement dafa doon delluwaat ci lëndëm nar a fay moo tax kon particule boobu particule de Dieu la bi mu ñëwee nag moom moo permettre les bosons de Jauge ñu am masse ci ni yàlla bindee univers bi laa lay wax bu ñu entrer en collision dañuy bàyyi un résidu de quark quark baat bi mu ngi jóge ci benn écrivain danois moo ko tuddee le mot quark ce qui veut dire résidu quark yooyu nag ñooy lié à 3 pour former les protons quark yooyu ñooy taqaloo par ñett pour former ay protons yeneen quark yi gën a woyof former ce qu'on appelle les électrons lu la ñuy wax les quarks lourds ak les quarks charmés mooy les quarks les plus lourds ñoo former les protons quark yi gën a oyof former les électrons léegi benn proton boobu mooy capter benn électron bi di tourner autour du proton bi mu nekk benn atome nekk l'atome d'hydrogène kon léegi yàlla mi ngi commencé liggéey bi créé na premier atome muy l'atome primitif nekk benn atome hydrogène bi ñu toogee 300 000 ans ci la am nag ay nuages de gaz d'hydrogène yu bare boobu univers bi yaaweeku na ba rëy na rëy goo xam ni kenn mënut la xam nu mu toll ak la gravité maanaam wëlbatiku yu muy wëlbatiku sur elle-même daal commencé compresser les gaz commencé di tànc gaz bi di leen tànc di ko nal gaz yi particules yi atome d'hydrogène yi di mbëkkante ci seen biir frottement bi am créer benn chaleur muy tàng muy am frottement muy tàng muy am frottement muy tàng ba mujj gi ñu entrer en collision de commencer benn fusion di fusionner ce qu'on appelle la fusion thermonucléaire des étoiles moom moo nekk dans les centrales nucléaires dañuy fusionner l'hydrogène wala mu def la fission nucléaire ou la fusion nucléaire la fission nucléaire mooy nga toj atome bi libéré ko la fusion mooy nga boole ñaar ñu doon benn wala nga boole ñeent ñu doon benn biddéew yi noonu la ñuy juddoo fusion thermonucléaire yooyu commencé di am nag moo commencé créer l'hélium mu tàkk bi mu tàkkee rek nekk biddéew bu judd mu commencé nag benn fusion thermonucléaire ci noyau biddéew boobu fusion boobu di def fusion après fusion léegi matière la yàlla bëgg a créer la matière les gaz d'abord après mu gis gaz yi def ko ay liquide après mu jël liquide yi def ko ay solide moo tax lépp mi ngi déparé ci benn atome muy atome hydrogène yàlla du jël fee lee pour defar dara benn kii boobu rek yor moom lay wëlbati lu mu bëgg a defar ci la koy def hydrogène bi la fusionné ñeenti hydrogène la boole am hélium moo tax ñuy wax l'hélium 4 mu fusionné waat l'hélium bi puis dérive le carbone 12 le carbone 13 le carbone 14 c'est-à-dire fusion noyau atome yi nombre de protons ya fa nekk c'est ce qu'on appelle la masse atomique le nombre atomique et la masse atomique le nombre atomique mooy nombre de protons ci noyau atome bi la masse atomique mooy ensemble bi yëpp électrons yi ak protons yi nga xam ñoo ciy gravité barakallahu yàlla nag noonu la commencé fusion boobu puis dérive le carbone l'azote l'oxygène le néon le soufre le sodium le magnésium le zinc fer nickel acier plomb or diamant yëpp mi ngi jóge toujours ci biddéew yi la juddoo mooy fusion après fusion muy nekk ay dense di nekk lu gën a dense di nekk lu gën a dense ba mujj gi mu nekk ay liquide yu dense ba mujj gi mu nekk ay pâte nekk léegi métaux yi léegi nekk na ay métaux nekk na ay weñ yoo xam ne mais à l'état liquide léegi lépp nga fa nag zinc nga fa acier nga fa fer nga fa nickel nga fa
moom moo dem ba mujj yàgg gaz bi ko ëmboon dootu ko àttan ndax léegi dafay diis léegi biddéew bi day toj day dee ce qu'on appelle un nova dafay casser loolu la ñuy wax un supernova daan teel daal di projeté nag matière bi nga xam ne moo nekkoon ci noyau bi ko sànnee loolu nekk aw xal mel ni xal woo xam ne mi ngi mel na nga baxal betteex ba mu bax nga wiccax ko ni muy defee nii di wëlbatiku ci jaww ji di dem noonu la gaz yooyu morceau yooyu di wëlbatiku ci jaww ji di dem léegi nag par agglomération poussière yi muy tourné di ko ci lëmas ci kawam di ko lëmas la benn xal bi di dem di lëmas ba mu jig mu nekk proton planète ba si ak mu nekk planète nekk suuf si ñu dund tey. beneen am ci benn boo xam ni moo gën a rëy boobu moom di lëmas gaz yi parce que force attraction gravitationnelle am permettre na ko mu xëccee gaz taf ko ci boppam tàkk nekk jant bi nekk biddéew bi nekkaat beneen biddéew bu bees bi moo tax biddéew bu dee dafay juddul yeneen biddéew mais seulement dafay durer des millions voire des milliards d'années pour que benn biddéew dee pour que benn biddéew judd ndax objet céleste yi ñu gis li ñu jàpp ni alam bi am na ko ci at mooy 15 milliards d'années 15 milliards at bi alam bi ko yàlla defaree ak léegi moom lañ jàpp ni moom la am ndax objet yi ñu gis galaxie yi gën a lointain ñu ngi nekk à 15 milliards d'années lumière ñu ne kon comme yële ñoo nekk à l'extrémité bi ñuy nekk fii boobaak léegi ça fait 15 milliards d'années kon alam bi am na 15 milliards at waaye sunu jant bii ñu dëkk dund ñun ak sunu suuf si ñu dëkk ñoom mi ngi am 4 milliards d'années 600 millions ñoom ñaar ñoo juddoondoo moo tax ñun suuf si yàggut alam bi nekk na fi 10 milliards at te suuf si ñu dëkk amagul jant bii tim ñu di tàkk existé gul waaye biddéew yi ñu ngi ci asamaan si parce que biddéew yëpp ay jant la jant yëpp ay biddéew la biddéew yi ngay gis jant la rek waaye ñun sunu jant bi biddéew la mais biddéew bu ndaw la ñu ngi koy gis nii yëpp biddéew bu ndaw la te moo ëpp suuf si 1 million de fois jant bi moo ëpp suuf si 1 million de fois te am na biddéew yu ëpp jant bi 1 milliard de fois les quasars mais immensité yi distance yi mu nekk distance yoo xamante ni si xelum doomu aadama mënu ko tudd parce que dañ dem ba scientifique yi foofu mënatuñoo utiliser terme kilomètre naan diggante fii ak biddéew bële nangami kilomètre la boo ko bëggee tudd doo am ay baat yu koy tudd parce que kon dama naan la 1000 milliards de milliards de milliards de milliards de milliards de kilomètres la loolu kenn xamul lu mu doon moo tax ñu indi puissance les puissances kenn comprendre ko kenn xamul lan la 10 puissance 25 mooy nga bind 10 teg dolli ci 25 zéro loolu noo koy lii rek kenn dafa xam lu mu doon kenn xamu ko ñu indi nag année lumière mooy tane année lumière mooy ngay déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde pendant 1 an seconde bu nekk di nga avancé 300 000 kilomètres benn année lumière égale 9 milliards 462 milliards de kilomètres 9 462 milliards de kilomètres mooy benn année lumière 9 000 milliards léegi nag nga déplacé wu pendant 1 an mooy benn année lumière léegi nag da ngay gis objet céleste bi ñu gën a jege biddéew bi gën a jege ci ñun biddéew yi ñu nekk ci àddina bi biddéew yi ngay gis ci asamaan si bi la ci gën a jege moom la ñuy wax Proxima de Centaure tax ñu koy wax Proxima de Centaure mi ngi à 4,6 années lumière mi ngi à 4 années lumière boo jëloon tey benn navette yiy voyager ci asamaan si jëm ci Proxima de Centaure muy déplacé wu 13 kilomètres par seconde parce que navette yi ngay gis ñuy dem ci weer week yooyu vitesse yooyu la ñuy déplacé entre 11 13 15 kilomètres seconde maximum mooy vitesse bi lay permettre nga mën a génn ci sunu espace bi attraction gravitationnelle bi fi nekk li lay may nga xeex ko ba mën génn il faut nga am puissance su vitesse su 13 kilomètres seconde. boo jëloon benn Apollo buy def 15 kilomètres seconde jëm Proxima de Centaure da ngay def ci yoon wi 90 000 ans soo ko egg 90 000 ans juróom-ñaar fukki junni at moom ngay def ci yoon wi soo ko egg ci biddéew bi gën a jege boo jëloon benn avion jëm fa te 4 années lumière la soriwul léegi nag quasar yi nga xam ñu ngi à 15 milliards années lumière loolu nu ko doomu aadama mën a tuddee te ay galaxie lañ galaxie bi ñu gën a jege mooy Andromède moom la ñuy wax M31 mi ngi à 2 millions et quelques 2 millions d'années lumière donc fusion boobu ci la yàlla commencé na génnee sunu jant bi taal ko
génnee suñu suuf si ni muy tourné waaw muy nekk suuf aw xal la rek benn xalu safara ci waxin benn betteex boo ruyal ba mu nekk ndox nga wiccax ko mooy suuf si léegi nag ni muy tourné ci jaww ji nii di dem di traversé mu ngi poussière baa ngi dal ci kaw mu koy lëmas ci kaw di ko ci lëmas ba mujj mu nekk ab boule bu rond nekk planète Terre mu defaat ay millions d'années ay milliards d'années luy dund soog cee tàmbalee dund mu am ndox géej gi boobu amul géej suuf si amul géej amul montagne amul dara garab ak ñax kenn waxu lay waxam oxygène bu ñuy nooyi sax amu fi carbone kese moo fi nekkoon te yàlla dafa bëgg ñu dund fi ëllëg te gàncax da cee war a am ay mbindaafun dañ ci war a dund te dafa tàng parce que y a 150 degrés moins 150 degrés moo fi nekk parce que boobu les couches atmosphériques ñëwagul mooy juróom-ñaari asamaan yi mu lay wax noonu ni moom la ñu sësale mu ëmb suuf si fa xadaahunna sab'a samawaati fa awhaa fi kulli samaa'in amraha mooy ionosphère thermosphère mésosphère stratosphère couche d'ozone chaque couche asamaan yooyu ñoo ëmb suuf si benn bu ci nekk dafa am rôle bu muy joué comme ni ko yàlla wax fa awhaa fi kulli samaa'in amraha loolu lu yéeme la alxuraan da ngay xam ne ci yàlla rek la mën a tukki ñu wax asamaan bu nekk rôle bi mu war a joué effectivement cette couche yooyu benn bu ci nekk am rôle bu muy joué bii pour les températures du ñu am ci tàngaay yu metti bii chaleur bi jóge ci jant bi da koy sànni bii pour astéroïdes yi dal day rebondir ci kawam dem bii moo ñuy permettre ñu mën a teg ay satellite bii bu ci nekk rôle am nag beneen ceinture bu mag bu ko enveloppé bu ñuy wax la ceinture de Van Allen wala le champ magnétique de la Terre la magnétosphère boobu mi ngi à 1,5 million kilomètres moom moo ñuy protéger sur les vents solaires wa ja'alna samaa saqfan mahfuuzan gis nga mahfuuz protection boobu moom mooy la ceinture de Van Allen effectivement benn couche la boo xam ni dafa ëmb suuf si jant bi daf ñuy sànni ay particules chargées jant bi dafay def li ñuy wax ay injection de masse coronale ay sursaut dafay fettax comme ci na laax booy baxal ñu mu daan tëf noonu am lu ci génne benn tàngaay parce que tàngaay bi nekk ci suufu cin la mooy am tendance bëgg a génn moo tax noonu lay génne dana tëf jant bi it ci noyau ba tàngaay wa fa nekk day bëgg a remonter à la surface di génn moo tax partie bi gën a sedd ci jant bi li mooy la photosphère mooy la partie visible du soleil mooy li ngay gis ci jant bi 6500 degrés Celsius 6500 degrés 6500 degrés boo fa sànni woon weñ gi day seey nekk parce que weñ boo ko yóbbu à 3700 degrés mu évaporé weñ boo ko baxalee ba mu egg 3700 degrés mu ngeer boo ko yóbboo 2500 degrés mu nekk liquide ndox weñ boo ko yóbboo 3700 degrés mu ngeer 3000 te jant bi fi gën a sedd 6500 degrés la waaye fi gën a tàng ci jant bi muy noyau bi fi nga xam ne fa la fusion thermonucléaire di amee foofu 15 millions de degrés 15 millions de degrés doomu aadama mënu ko dégg mënu ko entendre parce que weñ nga xam ni moo gën a tàng weñ gu dem ba nekk xal ba xonq 2000 degrés la 2500 degrés mu nekk ndox boo xalaatoo tàngaay woowu rek nit mënu ko wax tudd boo demee 3700 degrés mu faf tàng ba ngeer mu ma lay wax nag 15 millions de degrés ak ay pression yu incroyable maanaam benn tànc yu ñuy tànc foofu pression ya fa nekk dafa jéggi day wa noonu la jant bi di tàkkee suuf si par agglomération muy lëmës poussière yi doon taxawaalu foofu ci kawam di leen lëmës ba nekk suuf yàlla ñëw daal di ci indi ndox ñu ni waa ndox mi moom fu mu jógee ba nekk ci suuf si géej gi dex yi fu mu jógee nan la ko ci yàlla indee scientifique yi nii daal normalement géej gi fi mu war a jógee mooy ci asamaan si la war a jógee parce que gis nañ ne am na ay xeer yu nekk sur la ceinture d'astéroïdes xeer yooyu dafa am glace bu ci gelé ay glace la. la ceinture d'astéroïdes
moom moo séparé le système solaire interne et le système solaire externe. xam nga jant bi dafa am lu ñuy wax système solaire mooy jant bi dafay nekk ci centre bi di tourner sur elle-même moom jant bi suuf si ak yeneen suuf yi di ko tawaaf ci seen càmmoñ dañuy koy tawaaf di ko daw di wër jant bi di dellu siwaat loolu mooy 365 jours yi ñu nga naan 1 an at mooy suuf si bu déparé fii daw wër jant bi ba dellu siwaat ci point initial am la ñuy tuddee 365 366 jours waaye du suuf si du moom dong mooy tawaaf jant bi am na yeneen i suuf yu koy tawaaf am na ba bu ko féete kanam bu ko gën a jege jant bi bu ñuy wax Mercure mooy tawaaf moo gën a jege jant bi digganteem ak jant bi 50 millions de kilomètres am bi ci topp bu ñuy wax Vénus mi ngi à peine à 100 millions de kilomètres ñun ñu ñëw topp ci la Terre ñun suñu suuf ñëw topp muy suuf bi ñuy dund muy àddina bi muy la Terre moo ci topp mi nekk à 150 millions de kilomètres mais après Mars moo ci topp Mars mi ngi nekk pratiquement à 200 millions de kilomètres ak jant bi léegi nag foofu la planète tellurique yi yam maanaam planète yi nga xam ne suuf la boo fa demee da nga fay fekk suuf di dox ci kaw suuf yi fi ko féete ginnaaw yooyu ay planète gazeuse la loolu ñuy wax le système solaire externe léegi nag diggante boobu dafa am benn ceinture d'astéroïdes bu fa nekk maanaam ay xeer yu wër noonu dafa mel ni yàlla daf ko def ba pare ñàkk ko ak ay xeer ñàkk soo ko defal nag beneen système solaire boobu loolu moo ñuy protéger ci xeer yu bare ba du dal ci kaw suuf si bokk na ci li ñuy protéger ba tax xeer yu bare du dal ci kaw suuf si amit beneen planète bu mag boobu ñuy wax Jupiter rëyaayam mooy sunu bouclier bi ñuy protéger ba tax xeer yi jóge ci asamaan si bu ñëwee du dal ci kaw suuf si Jupiter moo koy sànniwaat mu dem yoonam bu ñëwee ba jub ñi rek comme moom attraction gravitationnelle am dafa forte soit da koy xëcc ci kawam wala mu propulser ko mu sànni ko bu defee xeer wi jaar na le xeer woo xam bu ñëwoon bu daloon ci kaw suuf si àddina bi day tukki ndax ay xeer la yu yoo xam ne ay kilomètres yi lañuy mesurer ci rëy ci guddaay ak rëyaay bu ne woon tell ci kaw suuf si àddina bi dara dootu fi des ñëpp ay dee ba jeex donc yàlla utal ñu benn bouclier bu ñuy protéger ci loolu muy ñu ne nag xeer yi glace gi ndox mi géej gi forcément ci xeer yooyu la jóge parce que xeer yooyu dafa am ndox bu ciy gelé ñu ne bu ñëwee di daanu ci kaw suuf si mooy seey di seey ba nekk les océans ñu dem xool gis ni ndox mooma ak ndox mi bokkul ndax ndox moom ay eau lourde la c'est l'isotope de l'hydrogène eau lourde ndox boobu ak ndox bi bokkul am ci ñoom ñu ne daal ni ñu yaakaar ne est-ce que kon ndox mi ballewul ci biir suuf si effectivement yàlla moom wax ni leen ndox mi ci biir suuf si laa ko génnee ma yéen a antum ashaddu xalqan ami samaa'u bannaaha rafaa samkaha fa sawa waxtasha laylaha wa axraja duhaa wal arda ba'da zaalika xam nga foofu nag am na benn contraste bu ci am parce que dafay faral di am ñuy wax ni yàlla suuf si la njëkk a bind wala asamaan si la njëkk a bind dafa am foo xam ne boo demee da ngay fekk yàlla ni la man maa bind asamaan après bind suuf nga dem foo xam ne da ngay yàlla ni la maa bind suuf si ba pare indi asamaan si defar ko nga ni waaw contradiction lay doon xam nga foofu loolu la jëkkal antum ashaddu xalqan ami samaa'u bannaha rafaa samkaha fa sawa waxtasha layla waxtasha duhaa wal arda ba'da zaalika ginnaaw loolu nag laa soo ko defar suuf mais boo demee ci sourate Fussilat foofu da lay wax ni la suuf si laa njëkk a defar loolu mooy problème bi ma yéen atakfuruuna lazina xalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluuna lahu andaadan zaalika rabbul aalamiin wa ja'ala fiihaa rawaasiya min fawqihaa wa baaraka fiihaa wa qaddara fiihaa aqwaatahaa sawaa'an lisaa'iliin summa stawaa ila samaa fa hiya duxaanun gis nga ma soog a wëlbatiku jublu ci asamaan fekk boobu ay saxaar la ay niir xaala lahaa ma wax mook suuf yëpp ñëw leen wuyu si ma cig nangu wala cig bañ xaalata atay naa taahina ñu wax si ni kon wuyu si nañ la cig nangu fa xadaahunna mu soog ko def sab'a samaawaati juróom-ñaari asamaan fa aw xaa mu xamal fii kulli samaayin ci bépp asamaan amrahaa mbiram rôlam kon loolu daf lay jaaxal parce que effectivement juróom-ñaari asamaan yooyu mooy juróom-ñaari couches yi nga xam ñoo ëmb suuf si waaye juróomi asamaan yële muy wax nag yooyu mooy yi jiitu parce que asamaan mooy rek espace asamaan mooy espace rek vide nekkul ni boo demoon ba ci asamaan si da ngay jàpp ci asamaan si ni téye ko mu mel ni baas ngay xëcc
wala mu mel ni perméable boo demee doo fekk dara mooy espace rek asbaab vide rek la ay asbaab la rek ay vide la rek te univers bi nee naa la lépp vide la lépp vide la tuuti moo fi nekk ci boo jëlee biddéew yi fi nekk yëpp yi nga gis ci asamaan si ak planète yi ci àddina bi yëpp nga boole ko lu tekkiwul dara la ci biir alam bi mooy 3% la ciy représenté mi ngi mel ni jumaa ji rek benn bërigo rek ci biir jumaa ji bërigo bi mooy biddéew yëpp ak suuf yëpp ak gaz yi li ngay xam lépp li ko gis lépp mooy bërigo bi kese li ci des lépp vide la dara nekku ci noonu la mel kon noonu la yàlla bindee suuf bi mu commencé di def benn évolution moo tax léegi nag xalaqa samaawaati wal ardi ñëw na mu nee na la badi'u samaawaati wal ardi mooy ex nihilo mooy li nga xam ne yàlla dafa jekk yi rek indi biddéew pointe bu ndaw boobu te kenn xamul fu mu jógee léegi nag mu war a def benn évolution pour que loolu mën a sos mbindee fi mu bëgg ñu dund fi ëllëg ak ñu fiy dund ñëpp fii la leen di jëlee ci suuf bi la leen di defaree du leen fi parachever du leen fi wàccee mu def noonu géej gi ball génnee ci biir suuf si nekk les océans montagnes yi commencé di jóg parce que ci noyau suuf si dafa am juróom-ñaari suuf encore comme ni ko yàlla waxee juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf si dafa am juróom-ñaari couche comme ni asamaan si mu nekkee juróom-ñaari couche juróom-ñaari suuf yooyu nii lañ sësalantee maanaam dañoo taqaloo mi ngi mel ni ma teg nga jël benn nen ma tay ci suuf ma tay ci ban bu weex exemple jël ban bu jaune tay ko ci kawam jël ban bu ñuul tay ko ci kawam jël ban bu xonq tay ko ci kawam jël ban bu jaune tay ko ci kawam ba mu nekk juróom-ñaari couche noonu la suuf si mel waaye boo demee ca nen ba nag dafa am noyau boule de fer nickel bu fa nekk benn boule la boo xam ne fer nickel la mais 2000 mètres d'épaisseur de magma moo ko ëmb maanaam magma roche la en fusion xeer yu dem ba nekk ndox am ci digg ba benn boule de fer nickel boo xam ne day tourner ndax suuf si ni muy tourner moo tax boule bi di tourner ni muy tourner nag frottement boobu muy def ak magma bi day générer benn champ magnétique loolu mooy la ceinture de Van Allen mooy champ magnétique bi nga xam ni moo ñuy protéger sur les vents solaires parce que les vents solaires ay plasma la ay particules chargées la bu fekkoon dafa ñëw ci kaw suuf si dafay décomposer sunu ADN yi kon nit ñi dootuñu mën a dund lépp lu fi nekk day dee gàncax gi day dee lépp day dee mais particules chargées yooyu vents solaires yooyu ñoo ñu ciy protéger moo tax yàlla fabriqué ko noonu mu nekk le champ magnétique de la terre ba pare nag mu def juróom-ñaari couche ci asamaan yooyu léegi nag ñu am température boo xam ni entre 50 degrés ak moins 50 degrés lay doon léegi kon léegi tàngaay yi dootuñu rey boo fi déggee ay extrême 75 degrés la moins 75 degrés wala plus 75 degrés te loolu lu raar la mais température bi nga xam daal moo universelle mooy entre 50 degrés ak moins plus 50 degrés moins 50 degrés waaye boo génnoon suuf si boo yéegoon ci asamaan si ba génn suuf si di nga dee ñetti yoon wala ñeenti yoon bu njëkk bi dina la rey ndax température yi fa nekk foofu moins bi gën a ndaw mooy plus 150 degrés wala moins 150 degrés mooy la fa tane li fa gën a desee tàng mooy 150 degrés jëm kaw dafa gën a desee sedd mooy moins 150 degrés jëm kaw loolu mooy la fa gën a sedd bi boo demee sur planète bi ñuy wax par exemple Saturne température yi foofu moins 270 degrés Celsius foofu glace gi hydrogène bi dafay nekk glace boo xam ne moo gën a dëgër weñ ndax sedd bi mu sedd mooy gën a dëgër fer donc hydrogène la bu gelé à l'état liquide bu gelé ba nekk glace juróom-ñaari couche suuf yooyu la ñu yàlla defal muy la croûte terrestre bi nga xam ne mooy croûte terrestre croûte muy croûte des continents la croûte continentale après mu yóbbu la croûte océanique muy nga xam ne ci la géej gi tegu muy nekk deuxième suuf mu indi le manteau inférieur et le manteau supérieur mu indi le noyau intérieur et le noyau externe ak nu boule de fer nickel bu mu nekk 7 couches mu nekk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf moo tax mu ne allahu lazi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi
juróom-ñaari asamaan ak autant de terre lu toll noonu ci ay suuf boobu la yàlla jël ndox moo ci nekk defar ci ay géej defar ci ay océan léegi nag mu des lu war a dund nan fan lay bindee luy dund nan la koy defee lan mooy le vivant mooy lan luy dund mbindaafun nit lu mu doon nit lan la ay bactéries ay milliards de bactéries la ay cellules la parce que benn jëmmu nit ñu ngi estimer 100 000 milliards de cellules moo ko composé parce que sa der bi sa yax yi sa deret yi sa karaw gi lépp ay cellules kese la donc cellules yooyu nu fu ko yàlla jëlee nu mu ko defaree ndax yàlla ci ndox mi la ko defaree wala ci xeer yi wala ci géej gi bi ko boroom xam-xam yi toppee dañuy daal jàpp nañ ni li dund li njëkk a dund muy premier ADN parce que yàlla bi ñuy defar ADN la njëkk a defar maanaam plan la defar ba pare soo ko tabax jumaa yàlla di defar nit plan la defar ba plan bi ba pare soo ko defar nit ki parce que nit ADN am li tax maladie génétique mën a am feebar boo doonoo ci sa wayjur parce que ci chaîne bi lañ ko def ci ADN bi la nekk bëgg a juddoo ba tey siburu boo mës a siburu feebar bu la ma sa daj comprimé boo ma sa naan lépp loo ma sa jëfandikoo ñu ngi ko marqué ci sa ADN mi ngi ci moo tax nga mën ko jox sa doom xale biy judd bala moo judd ni mu war a mel mi ngi ci ADN bi def nañ ko ci ni muy toll ci guddaay nu nopp yi toll day am sacré yàlla lex yi ni muy toll bët yi ni muy mel couleuru karaw gi couleuru bët yi yaatuwaayu mbagg yi lépp ñu ngi ko def ci ADN bi yàlla daf ko bind ci def ko ci ADN bi mooy les deux jeux de chromosomes les chromosomes information yëpp ma nga fa donc yàlla njëkk a defar ñu ne waaye mais ADN boobu nan la ko yàlla defaree ñu ne daal parce que éléments yi nga xam moo ko composé moo koy fabriqué muy éléments yi nga xam ni moom la ñuy wax les briques de la vie boo ko jëlee lenn kese la azote la soufre ammoniac carbone ndox argile ban mooy élément de base yi nga xam ni moo créé les ADN après les ADN ñu ne daal lii daal yaakaar nañ ni ci biir géej gi la jógee am boroom xam-xam yi ne mënul nekk ci biir géej gi mënu faa defaroo ndax ndox dafa tridimensionnel l'eau est instable comme ndox mi dalul du mën a permettre bu amul lu dal du mën a permettre molécules yi mën a composé wu foofu pour former des ADN am ñu nekkoon sur les astromatolithes c'est des roches calcaires yu nekkoon dans les océans il y a très longtemps ñu ne peut-être foofu xëy na c'est un peu plus stable am ñu ne déedéet ci noyau comètes yi la jógee comètes yi di jógee ci asamaan si daanu parce que comète bi gis nañu noyau bi dina am ndox dina am ban dina am carbone dina am azote dina am ammoniac dina am soufre dina am ay éléments de base yi nga xam ne mooy permettre ñu mën a créer les ARN après les ADN am ñu ne daal foofu la war a jógee ñu mais ba tey noyau comète yi gis nañu am na ay inconvénients docteur Müller bi muy def test boobu pour vérifier ba xam noonu la demee dafa jël éléments yooyu azote carbone ammoniac soufre et cetera boole ko ci ay tube de verre da koy dugal ci ay four sofe ko ba mu tàng mu génne ko dugal ko ci benn frigo refroidir ko ba pare def ci ay électrode sànni ci ay étincelle bi mu ko defee pendant 15 jours dafa gis mu am ay ARN mu ni kon création bi nii la tàmbalee mais ñu gis ni ba tey am na ay anomalie ndax pluie bi température yi taw yi ak changement yi am mënul bàyyi en plein air loolu di sos mu nekk équation ba léegi xamuñu ko yàlla moom dikk ni leen déedéet man yàlla maa bind lépp luy dund ci biir ndox laa ko jël allahu xalaqa kulla daabatin min maa'in fa min man yamshi ala batni gis nga évolution la lay wax am na ci yoo xam ni dañuy watatu ba mujj gi ñuy dox ak ñaari tànk ba mujj gi ñuy dox ak ñeenti tànk allahu xalaqa kulla daabatin min maa'in fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba'in muy ñeenti tànk donc c'est l'évolution des espèces am na mais nit bokku ci
les animaux yépp ñu ngi jógee ci biir dans les océans. ci biir géej googu nag la yàlla ëndee bactéries yooyu moom xam nga lu ñuy wax les unicellulaires. les unicellulaires ay bactéries la yoo xam ne benn cellule unique lay doon rek ñooy nekk noonu di dund ci cañeeru jant bi dañuy dund tàngaayu jant bi loolu la ñuy wax les eucaryotes et les procaryotes. les procaryotes mooy ñi nga xam ni dañuy dund te duñu uti jël fenn fu ñuy lekkee li ñu soxla ci seen biir lañ koy defar mu dundal leen. moo tax nit eucaryote la mais procaryote nit day dem rey nag wi lekk ca góob ceeb bi lekk ca jàpp jën wi lekk ca kon moom pour mu dund pour mu exister dafay jël leneen jëfandikoo ko pour mën a dund moom nit. mais bactéries yooyu fi nekkoon amul lenn lu fi nekk lu ñuy jël ñoom di ko jëfandikoo pour dund kon ñoom léegi nu ñuy dundee mais ñoom dañuy fabriquer seen biir hormones yi ñu soxla pour dund moom la ñuy wax les procaryotes. booba it góor ak jigéen amagul luy góor loo xam ni góor la amagul loo xam ni jigéen la amagul booba reproduction bi amoon moom la ñuy wax la reproduction asexuée mooy ñuy jur te duñu sëy dañuy jur te duñu sëy c'est la reproduction asexuée. comment faire mooy cellules yooyu dañuy diviser wu en deux benn cellule mooy ñëw togg boppam jekki-jekki teqali boppam nekk ñaar yu identique comme xobu garab ni ngay gisee parfois buy génn day nekk benn ba saa gis muy xaaju doon ñaar ba nekk ñaari xob moo tax muy def nii toujours par deux parce que day génn ci benn mu divisé wu en deux beneen génn mu divisé wu en deux beneen génn mu divisé wu en deux noonu lay def day génnee benn xaaj ko génnee beneen ci diggante ñaar yooyu xaaj ko génnee beneen ci diggante ñaar yooyu xaaj ko moo tax xobu garab di def alignement boobu muy def donc ay division cellulaire la mais dañuy identique boo jëloon ñaari xob yooyu dem vérifier leen génétiquement c'est pareil au même amul benn différence kon bu fekkoon yàlla daf ñoo bindee noonu nit ñëpp dañuy niroo identique du amul benn pepp différence du am ci diggante nit ñi ñooy niroo teg sàkkar yàlla bi say bëñ ni mu mel say wen ni mu mel say loxo say mbagg sa karaw say nopp ni mu formé wu ñëpp koy niroo leen teg ñooy gën a niroo ñaari seex yu bokk ndey ak baay ni ñu niroowee kon ñun ñëpp ñooy nu ko raw la ñuy niroowee kenn du xàmmee kenn kon boobaa dafay daal doy waar kon donc il faudra que reproduction sexuée am pour que ñu wuute ñu bañ a niroo ñu mën a xàmmee ni kii mooy Modou kii mooy Ablaye kii mooy Daba léegi yàlla ni kon dafay créer le sexe et la métabolisme mu jekki-jekki rek indi benn division cellulaire bu yéeme boo xam ne xamuñu fu mu jógee moom la ñuy wax la méiose benn division cellulaire la buy diviser wu benn cellule en deux jeux de chromosomes les chromosomes moom la ñuy wax mooy la mitose mooy créer des gros ovules et de petits spermatozoïdes léegi góor am na jigéen am na parce que la mitose am na léegi sperme am na ovule am na kon léegi la reproduction sexuée mën na am sosu goo xam ni dafay dellu ci ñaar way dencante yu ànd ci noonu la commencé rab yooyu nekk ci biir géej gi nekkoon ay atomes ay molécules ay cellules di dajaloo en masse di nekk ay amas cellulaire maanaam mbindeef yoo xam ni ay cellules yu bari di dajaloo def benn dànk ñu koy wax les amas cellulaires les pluricellulaires plusieurs cellules yu rassemblé wu ci benn tas ba mujj gi muy former ay tiges ba mujj gi muy créer ay wallax njaan donc mu ngi évoluer ba mujj gi mu créer les algues bi mu nekkee ci biir océan yi moo tax yàlla tukkal na àddina bi juróomi yoon yoo xam ni c'est officiel mais am na yeneen tukkal yu ndaw ndawaan ci biir tukkal yooyu yoo xam ni c'est pas évident à 100% mais yi wér mooy 5 extinctions de masse am na la fi njëkkoon a nekk bactéries yooyu di dundi biir suuf si dañoo dem après ay millions d'années yàlla xëy rey lépp par asphyxie dañu amatuloon oxygène lépp dee àddina boobu tukki
waaye xamal ni suuf si ba léegi dara doxagu fi amagul luy dund gàncax génnu fi garab màggu fi benn particule ñax amu fi lépp désert bu wow koŋ la oxygène bu ñuy nooyi amu fi carbone rek moo fi nekkoon température yi seddagul ni mu war a seddee dafa tàng ba léegi suuf si dafa tàng mais boobu géej gi mi ngi fi yàlla di liggéey ndànk-ndànk pour préparer fi doomu aadama war a dunde suba liggéey bu diire ay milliards yi at pour nit ñëw def fi ñetti fan yàq lépp 4 milliards d'années 600 millions at moom la yàlla liggéey suuf si aadama soog a ñëw ci kaw suuf aadama bi mu ñëwee ci kaw suuf si ak léegi 10 000 ans la fukki junni at kese aadama bërki démboo njaay la yàggul 10 000 ans suuf si am na ñeenti milliards yi at ak 600 millions at aadama amul yeneen i mbindeef ñoo fi doon jaar dund dee yàlla tukkal àddina boobu indi yeneen xeetu mbindeef ñu ñëw dund fi yàlla tukkal boobu indi beneen xeetu mbindeef moom la ñuy wax le Permium le Dévonien le Triacé le Crétacé tertiaire mooy l'ère des dinosaures ay génération mbindeef yuy dund yàlla tukkal àddina boobu indi yeneen mbindeef yu bees bi mu bëggee ñu dund ci kaw suuf si dafa fabriquer les algues moom la ñuy wax les cyanobactéries mooy boo demee géej dama fàttali ni ko wolof di waxee boo demee géej mooy loolu mel ni ñax mu vert ngay gis muy liggéey ku nekk ci tefes gi di génn géej gi di ko génne mbaalaa mbar kay mbaalaa mbar exactement baat boobu la loolu day mel ni ñax ci biir géej gi ju la jógee mais nag du ñax d'ailleurs pour les scientifiques ñoom boolewuñu ko ci botanique quoi considéré wuñu ko comme botanique maanaam considéré wuñu ko comme gàncax mais yenn scientifique dañu non lii gàncax la mais mbaalaa mbar boobu boo koy xool doo mën ni gàncax la doo mën ni du gàncax waaye moom mooy cosaanal gàncax képp ci moom la cosaanoo mbaalaa mbar boobu moom la géej gi génnee géej gi nga ko defee ci biir les cyanobactéries ay bactéries gi la yu kii nii bi ko géej gi génnee mu sèche wow daal di tasaaroo décomposé wu poussière bi yóbbu ko ngelaw lu yóbbu ko mu tas ci kaw suuf si wàcc ci kaw suuf si taw bi ñëw wàcc ci kawam mu sax génnee ñax yàllaay liggéey ba léegi di préparer doomu aadama yi war a ñëw fii ak nangami milliards at tool yi ma ko bëgg a defaral fruits yi ma bëgg mu meññ fi jën yi ma bëgg mu am ko yàpp yi ma bëgg mu am ko ci la nekk ni liggéey ñaata milliards at yàlla di sonn di liggéey suuf pour ñu mën a jaaxaan ci ay keeru garab lekk ay doomu mango mango bi de neexul moom bëgguma ko man daal bëgguma banaana day taq say loxo man daal du ma lekk mango weñ ñi dama taqal pomme daal dafa wow lool lépp la ñuy jàmbat lépp doomu aadama da koy critiquer amul lu yàlla def ñu ne ko yàlla lii moom neex na moom lii moom ñun ñëpp a ci d'accord neex na bëgg nañ ko déedéet foog ñu jàmbat ko critiquer ko man daal yàpp nag daal moom dafa dëgër man daal bëgguma ko xar moom daa bare graisse trop bëy daal dafa xeeñ waaye ginaar daal saful dara man yéen yàlla moom bu doon dina xëy na ay pexeem jeex na li mu xam lépp def na ko lu ne jox naa leen ko indil la orange nga ne ko orange dafa nangam mu indil li ngom nga ne ko daa weex mu indi clémentine nga ne ko dafa lewet waaw sëñ bi léegi yéen lu ngeen bëgg nag kenn xamu ko waaye taxul yàlla découragé mu continuer liggéeyam rek di ci daj coono bu rëy bu fekkoon yàlla day sonn bu doon kuy sonn la da nga naan coono bu rëy la daj di kër yi indi ñax mi commencé di sax asamaan si couche yi ñi ngi defaru pare guñu parce que pour taw mën a am parce que bu ñu parewul taw du mën a am nuages yi dañuy yéeg bi géej gi paree température jant bi dafay absorber ce qu'on appelle les aérosols ay particules d'eau la yoo xamante ni si bu géej gi buuree ba dóor tës puurit moom muy def moom la ñuy wax les aérosols dafay ànd ak poussière bi ngelaw lu yóbbu ko ci ay altitude yu kawe mu yéeg tàngaayu jant bi moo koy xëcc mu yéeg ba ci kaw bu yéegee ba ci kaw yàlla dajale ko kii yooyu particules d'eau yooyu ñu former ay gouttelettes
mu dajale butte yi mu nekk ay niir mu tawaat ko mu wàccaat ci kaw suuf si. même ndox bi la yàlla di taw chaque année même quantité d'eau bi yàlla di taw chaque année musul yokk litre musta wàññeeku litre li muy taw loolu lay taw chaque année du yokk du wàññeeku. 5000 milliards de tonnes d'eau moom la yàlla di taw par at 5000 milliards de tonnes d'eau du yokk du wàññeeku. li tax ñu ne bekkoor am na mooy yàlla moo yóbbu taw bi feneen taw ko fa day jël taw bi taw ko ci biir géej gi lépp mu taw lépp ci biir géej gi géej bu ko mu évaporé waat nit ñi bekkoor wala mu jël taw bi ngeen waroon taw yéen yóbbul ko ñële inondé ñii bekkoor ñaan ñëpp mu duma leen ku nekk da nga doon taw juróomi litre moo tolloog yow mu jël juróomi litre yi kii tawal ko borom kële kooku inondé mu bàyyi kii mu bekkoor wala mu yóbbu ko ci géej gi taw ko fa loolu moo tax ñu naan ren taw naag ren tawul waaye la mu doon taw du ko yokk du ko wàññi ndax yàlla lu mu xas ba may rek dootu ko nangu. ndeysaan riche na riche boo xam ni bëggewul ba di nangu may la da ba saag nga am lu ma naqar rek ma ne ko puqar ñett yàlla du def loolu. moo tax bi mu defee noonu ci la gàncax yi commencé génn géej gi ñu ngi évoluer mbindeef yi dund ci biir géej gi ñu ngi dund. li njëkk a génn ci biir géej gi dund ci dox ci kaw suuf bi mu demee nag ba ñax mi commencé sëq garab yi commencé di meññi di sax fruits yi commencé meññi mais rab dundagul ci kaw suuf dara ci rab dundagu fi léegi rab yi mu defar ci biir géej gi nag ñoom la war a génne yu ñëw ci kaw suuf si continuer seen évolution des milliards d'années. li njëkk a génn ci biir géej gi mooy les arthropodes c'est des mollusques. ay sortes de mollusques la les mollusques mooy comme yéet comme junqoob mooy yi nga xam ni rab mbindeef yi nga xam ni yax bee ëmb yàpp wi yooyu rab yooyu yax bi moo ëmb yàpp wi coxalaan ñuy wax coxalaan wala yéet wala buuj wala xeet yooyu moom yax bi moo ëmb yàpp wi parce que boobu suuf si ni mu mel ak température fi nekk il faut que ñu am lu leen protéger moo tax yàlla def seen yàpp ci seen biir yax génnee leen ci kaw suuf si ñoo ñooy ancêtre araignée yeeg scorpion yeeg xeetu rampa yeeg yoo yeeg lépp luy naaw ak tal cosaan li ci xeetu mbindeef yooyu la ko yàlla génnee dans les océans moo tax yàlla ni xalaqa kulla daabatin min maa'in lépp luy dund man yàlla maa ngi ko génnee ci biir ndox yooyu nag ñoo njëkk a dox ci kaw suuf si commencé tasaaroo ñu dem ba mujj yàgg jën yi commencé nekk ci biir géej gi ay jën amam jën yi di féey ci biir géej gi di dund gàncax gi léegi jaww ji léegi suuf si léegi am na oxygène nit ñi mën nañ faa nokki oxygène ndax garab yi sax nañu di produire de l'oxygène te garab yi carbone lañu soxla te nit carbone lay génnee oxygène la soxla te garab moom oxygène lay génnee carbone la soxla kon ñaar ñi mooy ki bëgg fu mu fanaan ak kii wut ku ko wéttali nit carbone bi da koy rey da koy génnee daa soxla oxygène bu mu xëcc boo nooyee boo xëccee ngelaw oxygène nga dugal boo génnee carbone nga génne garab gi moom bu nooyee moom oxygène lay génnee bu xëccee moom carbone lay dugal moom carbone la soxla yàlla ni kon weccoo leen moo tax garab yi baax ci ñun di produire de l'oxygène ñu koy nooy géej gi tamit day produire de l'oxygène suuf si nag baax meññeet mi am na suuf si naat na gàncax gi jóg na rab yaa ngi commencé yuy naaw lu mel ni gunóor yeeg yoo yeeg coxalaan yeeg yooyu ñooy am yàlla génnee la tiktaalik noonu la ko scientifique yi tuddee le tiktaalik lu mel ni benn jën la boo xam ni dafay nageoire yi mu doon féeyee moom la utiliser di wattatu ba génn ci bitti parce que léegi bitti bi am na oxygène pur donc mën naa génn jàpp ci gunóor yi nekk ci suuf si di ci lekk muy génn di lekk di duggaat comme ni jësig di def di génn di lekk ba mujj gi mu faf takk ba mujj gi mu si évoluer di soppeeku jëmmam di soppeeku au fur et à mesure des millions d'années bu amee ay doom yooyu am ay doom c'est-à-dire muy comme dellootuñu ci biir géej gi mujj gi ñuy adopté wu ci suuf si ñu nekk muy am ay changements loolu mooy l'évolution des espèces. loolu yàlla def na ko ay millions at xëy tukkal àddina boobu commencé waat beneen base bu bees
ba ci bi mujj ci la indee les dinosaures yooyu di ngeen ko gis ci tubaab bi di ko def ay film l'âge des dinosaures diire na 75 il y a 75 millions d'années ñoom bañ fi jógee ak tey les dinosaures 75 millions d'années lii yëpp aadama amul nit kenn xamu ko kenn xamul existence am nekkul fenn àddina baa ngi fi di dox ni muy doxee lépp di dox jant bi fenk géej gi buur picc yi naaw te nit amul ñu dem tuuti yàlla tukkal àddina dinosaures yooyu rey leen àddina bi jeex lépp yàqu suuf si bëri gaz bëri carbone asamaan si lëndëm géej gi débordé lépp lakk yàlla bàyyiwaat ko ay millions at gàncax gi ñëwaat lépp vertaat géej gi dellu place am rab yi barewaat ci kaw suuf yàlla indi ñaari xeetu jinne bu ñuy wax jinn ak jaan ñuy dund ci kaw suuf si ba léegi aadama amul xalaxal jaana min maarij min naar jaan yooyu ay xeetu jinne lañu yoo xam ni na ma yàlla baal mas nañ ma ko wan si gént jinne yi ak jaan yi doon dund avant aadama wallaahi ñu ngi daw di wër benn pax ñaar laa ci gis jinne ji dafa xonq cur mais jaan bi dafa mel lu gris mais ndëggu li dafa gudd maanaam tànk bi muy teg ni ci suuf dafa gudd mu xaw a am kollo ma soog a comprendre góor gi ma déggoon mu waxtaan naan jinne ya jaan ya dañoo amoon jëmmi kanaara ak bopp nit ci laa soog a comprendre loolu muy wax nekkul effectivement forme kanaara ci niñ ma ko wane bopp mais da ngay gis ni jëmm ji dafa ko xaw a jege ndax dafa xaw a am kollu tànk yi óomi day lemoo ci kanam dëgg la mais ndëggu yi dafa dugg gudd comme kangourou boo xamee kangourou tànku kangourou ni muy mel noonu lañu mel ñuy dàqante di wër benn pax jaan yooyu nag ñoom ñoo fi dikk yàlla jox leen charge comme charge bi ñu jox da ngeen di gëm yàlla da ngeen di jaamu yàlla am droit voilà am droit wu mën a dem aljana ëllëg donc ci jaan yooyu la yàlla nag cosaane iblis bu ko defee barakallahu xam naa dañoo bëggoon mu am question parce que waxtaan yi ci laaj ak tontu lay gën a mën a leere toujours damay préférer chaque fois bu ma koy def mu nekk loo xam dafay am question parce que damay ay paramètres yu bari yoo xam ne dama koy tëb may ñëw kii ko rek yàlla wala loo xam ne peut-être kii déglu du ko comprendre bu ko defee bu amee question ak laaj ci lay gën a amee solo moo tax kon bisimilah bu fekkee ne am na ku am laaj mën na ko laaj n'est-ce pas mu jaare ko. waa kay jërëjëf Alaaji Madiama xam naa dañuy enchaîner rek si question réponse yi première question kii day laaj mu ne xam-xam bu rëy bi nga xamante ni fii nga ko sotti mu ne ana fan nga ko jàngee ak ana ban rapport nga am ak Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh. ah barakallahu question boobu moom day daal di xaw a nekk question hors sujet léeg-léeg dafay mu koy laaj rek du ma sax ñemee wax ko wax dëgg yàlla parce que da ngay ragal wax ko ñu ne ah waa ji li muy wax moom waaye man wax dëgg yàlla man CM2 laa yem jànguma école COP aw ma ko musuma dem daara musuma am àllu nit musuma jàngal baasin mi mara musuma dem école CM2 laa yem man mécanicien la defarkatu peinture laa waaye nitu yàlla nag comme nit yàlla yi nekk suñu réew mi yëpp di Mawlaaya Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz moom la ma yàlla booleel mu wax may tim loo xam ni baat bii moom ci biir wax ji moom fii laa ko mas a wax fii ma koy waxee nii moo ni ma sama doom nga maa la jur ci gént loolu waxtaan naa fu nekk mais baat boobu indiwuma ko ci sama doom nga maa la jur bi ma ko waxee ma ne ah waaw loolu jaaxal ma am góor gu mu àndal mu wax ma ko ñetti yoon ma ne ko déedéet man Alaaji Mass Fall moo ma jur mu ne ma déedéet Alaaji Abdou moo la jur mooy sa baay ma ne ko déedéet Alaaji Mass Fall mooy sama papa mu ne ma déedéet Alaaji Abdou moo la jur mooy sa baay ñu wax ko maa moom ñetti yoon ma soog a noppi ba xëyee yeewu mi ma jaaxal ma teg ñetti fan gént gis sa papa mu ne ma maa la yar ma ne ko ah daal di comprendre ma la Cheikh El Hadji Abdoul Aziz boobu loolu moom wax naa ko moom moo ci gént moo jël lu mel ni pataas pombiteer ñaam bi bu ñor mu riij ko ba mu nekk pat
mu tibb ci sexal ma li ci des mu def ko ci seringue bu mag piqûre ma ko ci pooj ba mu jeex tàkk. loolu bi mu amee ci la dem ba yooyu yëpp lu ma ci xool tuuti rek nekkul luñ ma ilham nekkul loo xam ne damaa ñëw rek ñu sol ko sama bopp bi nii déedéet mais su ma ko xoolee tuuti rek dama koy dégg en profondeur xam-xam yëpp. moo tax muy l'astronomie muy l'astrophysique muy firi gént muy la biologie muy la psychologie domaine yëpp lu ma ci xool rek dama koy dégg bu baax a baax. am na nag yoo xam ni xëy na dëgg la dana may tëdd ñu wax ma ko ndax yooyu ci yeneen domaine la domaine lu mel ni waa sowu googu ñi ñuy wax les francs-maçons maanaam ñooñu moo tax xëy na ndax dama ci ma sa def benn waxtaan tëdd ñetti fan ma tëdd ñu ma tegal ñu may menacé rek di ma pointé fetal ca laa xaw a yolamal buum gi tuuti waaye seeni mbir lu ci bari damay tëdd ñu wan ma ko wax dëgg yàlla lépp nag lépp di ñuy def loo xamante ni si ba ca ñuy sacrifier nit ci Dakar xam naa ko xam naa place bi war nañ ma ko gis naa deret ji fi ñu tëral nit rendi ko fa dendal ko tëral fa nag rendi ko fa yëpp gis naa ko wax dëgg yàlla waaye comme côté boobu ñemeetuma cee waxtaan ndax ñoom dañ maa tëkku moo tax ma xaw koo ragal léegi waaye daal mbir yi daal noonu la tëdd sëriñ macha allah. waa kay macha allah yàlla na suñu borom sàmm xam-xam bi te dëgëral ko. kii dafay laaj mu ne wàllum gént mooy xam-xamu gént ban jeexit la am ak xam-xamu biddéew. waaw gént ak biddéew bokkul waaye mën nañoo firee gént ci ñetti bunt man ngaa firee gént alxuraan maanaam nit ki day dikk ni la démb damaa gént nangam nga def comme ni ngay seete ci alxuraan mais loolu métaphore la dafa xaw compliqué nga ne ko soit ñaar nga jàng faatiha tijji wala nga xool date bi tey la ñaata mun la tey la 20 nga dem suuraat 20 ubbi jàng page yi nga yam dégg gént gi mu gént nga firi ko mais loolu métaphore la c'est compliqué wa ilaa nga firee gént ci date mooy bi dellu ci xilmu nujuum bu waxee gént gi nga ne ko kañ nga ko gént mun la démb nga xool tey la kañ ak bis boobu taxawaayam ak chiffre bis bi nga expliquer ko gént gi ba tey métaphore ba ilaa nga dem ci téere Ibnu Sirin nag da ngay ubbi rek bu ni laa damaa gént war fas nga dem seet gént fas ana gént fas boo gént gis gént fas mu fukk mu indi la ci juróom lu fa la fukk nga jàng déglu ni mu la waxee nga ne ko téere bi nee na nangam waaye li compliqué firikatu gént tey yi mooy boo demee ci téere Ibnu Sirin amul oto amul avion amul téléphone amul rajo yooyu yëpp amu ci technologie bi am lampe courant amu ci léegi nag nit ki day gën démb de damaa gént dawal benn oto léegi firikatu gént bii firee téere bi day am problème léegi nan lay def maanaam oto war waay la loolu ci xelam fas war waay la kon naa dem jël fas méngale ko oto dem xool ni la yow de boo defu ndànk fas de oto de jigéen la loolu du dëgg oto du jigéen parce que dañ naan la fas jigéen la te fas nekkul toujours jigéen la ci gént fas mën naa firi téeméeri firi yu bokkul benn gént mën naa am téeméeri firi yu bokkul ça dépend maanaam boo géntee fas wu weex la fas wu xonq la fas wu ñuul la da nga koo war wala da nga koo womat da ngaa topp ci ginnaawam wala dafa am teg wala amul teg wala da la doon song wala saw fas la dafa ràgg wala dafa suur yooyu yëpp benn bokk ci sa morom ni muy firi kon doon gént amul fas nangam lay firi muus lii la kaña lii la non ça dépend ci conditions yi. moo tax boo déggee ñu naan nit ñi mën nañoo gént même gént bi te du bokk ni fii même gént lu jafe la mu am même gént bi amul da ngay tuddee même gént du même gént su ma géntoon sëriñ bi dugg si ci jàkka ji nga gént ko ma gént ko kii gént ko nga ne man kat damaa gént sëriñ bi dugg si ci jàkka ji sol jàllaa bi bu jaune ñëw kàbbar julli nga ne man loolu laa gént dama kaa gént mu dugg si jàkka ji ñëw taxaw fële di noddu bokkul gis nga changement bu ndaw bu ci amee rek gént gi bokkutul lu ndaw da koy différer donc loolu moo nekk si gént métaphore la làkk la langue la booy dégg boo gisee nit dafa may laaj gént ma koy wax ci biir gént gi détails yu ma waxul ñi may suivre ci firi gént dañ gis loolu nit dafay ñëw woote ma tere laaj benn gént ma ne ko non lii nii la demee nii mënu ma effectivement noonu la demee wala wax ma ne ko gént gi yàgg na wax ko kañ nga ko gént wala ma wax ko li mu def loolu nekkul maanaam lu ñuy dikk di ma ko wax parce que ñu bari dañuy dem ba foog ni
luñ waa ji dafa am lu koy wax ay jinne yu kenn xamul te déedéet man bu ma gisoon jinne ci palanteer bi laay jaar dem sama yoon mais dégg xam logique gu gént la logique bi dafa am logique parce que kenn ku nekk ci yéen par exemple mën naa ne sa métier bu la nit waxee rek di nga mën ni ah non non affaire bi nga koy def defewul noonu nii la demee mun la waaw wax nga dëgg noonu la demee est-ce que nga fi may waxee ci sa métier da nga koy xam-xam boo xam ni bu nit ñu waxee la ci dara mën nga ko cay jox ay tegtal ni ko ba nga koy def da ngaa fàtte lii wala da ngaa def lee mun la wax na dëgg de loolu laa def de noonu rek la mel logique gu gént bi laay xam. di gis nga keroog ci télé bi am ku ma laaj gént ci émission bi doon def TFM ni ma damaa gént dugg ci tool ma ne ko bi ngay dugg ci tool bi yaa ngi jàkkaarloog jant bi muy yéeg mu ne billaahi noonu la demee loolu logique bi la gént gi bi ma expliqué xam naa ni forcément noonu lay demee parce que loolu la àndal parce que ab yëkkati ko la woon boo doon am si ñoom macha allah. waa kay jërëjëf kii moom dafay laaj mu ne li climatologue yi di wax ñu naan la destruction de la couche d'ozone ni loolu ana lan la si gis-gisu islam. ah barakallahu xam nga la couche d'ozone effectivement c'est de l'ozone ay gaz la ay couche de gaz la benn couche de gaz la nga xamante ni si daf ñuy protéger ci lu bëree bëri ci wàllu cañeeru jant bi ci wàllu température yi et cetera mais dañ jàpp ni le dioxyde de carbone daf koy fissurer maanaam dafay am benn réaction entre moom l'ozone et le dioxyde de carbone le dioxyde de carbone mooy pollution bi ñuy polluer saxaaru oto yi matt yi ñuy taal nangam gaz yooyu bu demee tasante gaz yooyu dafay créer benn réaction boo xam ni dafay dégrader couche bi ñoom nag ci seen i nattuwaay natt nañ ba ni actuellement mi ngi yàq couche d'ozone bi trop ba créer na sax benn trou béant benn trou bu rëy boo xam ni particules chargées yi mën nañ faa jaar ceeñeeri jant bi mën nañ faa jaar ñëw di yàq gàncax gi ak di rey nit ñi di jox ay feebar moo tax ñu ne nañ yenn ñi jàpp ne loo tax nit ñi dem ay cancer ay nangam cancer bi bare parce que particules yooyu bu ñëwee dafay jox nit ñi ay cancer donc loolu xam-xamu scientifique la c'est à vérifier mais man gëm naa ne loolu mu wax lu am la loolu ñu wax li ci war ci taxawaayu nit li ci war taxawaayu jullit parce que yàlla daf ñu sant bu leen yàq suuf bu leen yàq géer yi bu leen yàq géej gi tey suuf si yàqu na géej gi yàqu na te ñun suñuy loxo ñoo ko yàq noonu tamit lañ mën a yàqee asamaan kon dafa jaadu ñu veiller ci jéem a trouver ay solution xam naa les grands pays industriels yi dëkk yi nga xam ne ñoo gën a ëpp ñoo dàq polluer muy réew yu mag yi parce que ñun suñu réew mi polluer wul lu bare parce que amul ay yenn entreprise yu gigantesques yi donc yooyu moom taxawaay li ñu ci wan rek mooy li ci war ñu def ko comme ni ngay wattoo sa quartier ba bu mu yàqu sa tabax bu mu daanu ñu def ko ba seen bi bañ a yàqu. macha allah xam naa xataayu temps bi dañ siy dolli benn question rek incha allah kii li muy laaj si alxuraan la nekk mu ne aaya bi suñ borom di wax ni awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataxnaahuma wa jaalna min al maai kulla shay'in hayyin mu ni nga leeral ko sa aaya boobu. ndeysaan dafa aayam bi dafa tënk waxtaan wi lépp aayam bii da ko tënk wallaay ndeysaan man ndax ñoom yéefar yi xamuñu ni yàllaay laaj leen man ndax yéen yéefar yi yéegu leen nii suuf seeg asamaan si yëpp benn maas la woon bu taw bu tuuti bu dank benn dank la woon ani samaawaati wal ardi kaanataa ratqan waaye baat bi mu teg moo ma neex fa fatahnaahumaa baatu fatx tijji effectivement dañ ko tijji mooy li ma doon wax ci commencement bi ci atome boobu def inflation bi commencé produire de l'hydrogène nangam mu ne ndax yéefar ñoom xamuñu ne asamaan yi suuf yëpp benn maas la woon benn dank la woon ma tijj ko ma def ci ndox lépp luy dund gis nga wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin afalaa yu'minuun xanaa nag di ngeen waaw donc aaya boobu moo tënk waxtaan wi yëpp yàlla daal noonu la créé mooy cette création bi nga xam ne moom la ñuy wax n'est-ce pas l'entropie ndax lépp dafa nekkoon ci benn ordre li nar a am lépp yàlla nga ko dëxiñoon foofu kun ba ko yàlla waxee programme yëpp taxaw na garab yi sax yi nar a sax ci kaw suuf nit ki sareet bi nar a mbëkk fas wi la nar a màtt tabax bi nar a daanu fële lépp loo gis suba ba ngoon rek ba yàlla ne kun yàlla dugal na programme boobu léegi nag fa yàkkuun mooy day déroulé wu di ñëw
guerre yi am jeex nit ñi feebar wér garab yi daanu nawet bi ñëw xale yu juddu jën yi bare jën yi manqué lépp ci fa nekk ci benn programme bu ñuy déroulé fa xalaqa samawaati wal ard xalaqa samawaati wal ard donc dafay ñëw au fur et à mesure donc loolu mooy création bi mooy bind nga xam ne yàlla bind na ko alam bi donc barakallahu tam bu amee beneen question yaakaar naa mën nañu wax. waaw daa mel ni mat na de xanaa di la santaat bu baax a baax te di la gërëm di la ñaanal suñ borom gën laa sàmm gën laa kàttanal kàddu yi nag ñu ngi koy yëkkatee si turu comité de gestion de la grande mosquée Darou Salam Diass si njiital Serigne Mamadou Faye wante di ko yëkkati si turu cellule scientifique bi si njiital Cheikh Ghulam Mokhtar nga xamante ni waxtaan yi ñoom ñoo koy piloté wante dañ koy teg si loxoy kilifa jotaay bi muy Serigne Ibrahima Mbacke ak Serigne Fallou Mbacke ñu rakk si Maulana Cheikh Sidi Al Mokhtar Mbacke di dagaan si ñoom rek ay ñaan ngir mu ñaanal la nga gën a sàmm bu baax a baax